dafa am solo boo xam ni mënuñu ko xayma sunuy doom sunuy xale la ñuy fêté tey nuñ leen di fêté ñëpp xam nañu la journée mondiale de l'enfant africain la journée de l'enfant africain le 20 novembre la mais comme que amuñu woon jot ñu ne nañ ko organiser tey mais comme Yeumbeul Sud amoon na organisation daaw ma ne leen ren nañ dem Yeumbeul Nord parce que commune jumelle la sunu commune jumelle la looloo tax ñu indi ko fii mais dañ ko indi pour wone ni ñun ak xale yi vraiment benn lañu ni ñuy xalaatee noonu la xale yi di xalaatee kon xale yi war nañ leen boole ci lépp lu ñuy def ci kër gi mënuñoo ne ay xale la rek duñu laaj seen xalaat comme olof yi ñoo ko wax dëgg puso la mag mën na koo for comme xale mën na koo for kon xale yi nañ leen boole ci li ñuy def buñ leen boole ci li ñuy def amaana sax erreur yu ñuy def sax xale yi mën nañoo corriger looloo tax tey ñu wan parents yi ne ñëw Yeumbeul Nord wan parents yi ne wan Kër Massar que fii am na ay ONG yoo xam ne dañuy xeex ngir ak yelleefu xale yi pour que ñun aussi ñëpp xam loolu ku nekk def ci sa xel ni sunu xale yi war nañ leen toppatoo war nañ leen aar war nañ leen jox lépp loo xam ne mën na leen yóbbu ci kanam looloo tax ñu ñëw Yeumbeul Nord tey. voilà xale am ay wareef est-ce que ay wareefu xale ñu ngi koy sàmm. absolument ñenn ñi ñu ngi koy sàmm mais ñenn ñi duñ ko sàmm parce que damay faral di wax di dégg sax xale ñëw bëgg wax yaay lii ak lii mu naan ko noppil xale du nettali kay xale day nettali mais day nettali lu baax xale day wax parce que aujourd'hui boo ko nee xale du nettali nit def ko lu bon ci biti mu ñëw du ñeme wax parce que dafa ñëw di la wax dara rek nga fel gémmiñ ñu def ko lu métti mu ñëw du la ñeme wax loolu mën na koo gàllankoor ba keroog muy màgg moo tax nañu bàyyi xale yi ñu exprimer wu nañu respecter ak yelleefu xale yi parce que xale yi mën nañu yore dégg comme mag nu mën a yore dégg xale yi mën nañu yore dégg donc nañ leen déglu ànd ak ñoom suñu société bi gën a baax merci.